amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm Maître Khoureychi Ba mer ba fottu ginnaaw manifestation yi nga xam ne rek moo amoon foofee ca Ngor ginnaaw jàmmaalo yu métti yi nga xam ne moo fa amoon ca diggante ñi nga xam ne ñoo di takk der yi ak ñi nga xam ne ñoo di ndaw yi ki nga xam ne rek moo di Maître Khoureychi Ba mer ba fottu yëkkati ay kaddu di xamle ak yëgle di wax ne rek kenn koo xam ne rek ma ngay wuyoo ci turu Baytir Fall nag la ñu fekk ci ak këram ñi nga xam ne rek ñoo di takk der yi ñu ko fekk ci ak këram jàpp ko nag di ko dóor yi metti di wax ne rek daa bokk ci manifestation yi nga xam ne rek moo amoon foofee ca Ngor loole nag nekk loo xam ne doy na war lool ka nga xam ne rek moo di Maître Khoureychi Ba nag di naqarloo ko ñaawlu lañu ko def nag mu di rek dóor yi ñu ko dóor nag muy wax ne sax jaaduwul benn yoon lañu ko def rek rafetul benn yoon parce que nag moom taqewul laalewul ñuy wax ne sax dañu ko tuumaal di wax ne rek moo jiite ñi nga xam ne rek ñoo dem taal fa nga xam ne rek moo di kër Farba Ngom tax rek ñi nga xam ne ñoo di takk deri fekk ko ci ak këram di ko dóor yu metti ba mujj fa nga xam ne rek moo di ca l'hôpital waaye instant bi sax ñi ngay xam le di wax ne jamono ji sax mi ngi ca kos ba moom nga xam ne rek moo di Baytir Fall moom nga xam ne rek dañ ko dóor yu metti ki nga xam ne rek moo di Maître Khoureychi Ba nag di ko ñaawloo ko naqarlu di yëkkati ay kaddu di xamle lu ne mel.